bu ñu continué mokkal alxuraan ci meew boo ne benn na ñaar soo ko ñetteel ba dañ ko jeexale keñaan kay jàpp boo demee yaakaar mi fu noonu na kon ko du benn rek góorgóorlu jàng ci xam-xam ci loxol ñu barkeel ku mel ci xamatul mu gërëm la lool di ko boole ci ay askaaram li may wax neexut ko waa dinaa ko wax Cheikh Omar Touré dafa teel a gërëm baataal gis ko am na askaar yoo xam ne dana leen ko liggéeylu ci biir jumaa ji xam nga boo xam ne ñëw na wax suba ne li wax ci biir jumaa am de ñi toog buñ ko defee Cheikh Omar Touré lam poosam yi am kenn ku ne xam lu la jox ngir bëggal leen ko askaar yi bu ñu xëyee da ngaa toog camion ceeb ñoo taxaw ku ñu mënu duñ la liggéeylu loolu ñëw ci loxol Cerno tarbiya ba xam yàlla Cerno bu déggee yëngatu bi fëgg dënn sax mu ne ko kan la ñu ne saali la mu ne bàyyi leen ko dox la rek dox la Cerno xam dem ni mu toll ci yàlla ku mu gis nee na moom bu rutu doon bàyyi ku mu xool nga ma ko alxuraan yàlla may ñu kooku te mu gërëm kooku yëkkati li jaasa Cerno mu xaddame bëri ñu ngi koy jandi ñu ngi koy daw di wuti ci ñoom bàyyi Dramé ngir li jaasa bi dafa barke kooku nag kii baataale bu toogoon Sénégal dama doon Europe romb na fii ñun romb nañ fi kon ñu ñeemaat ñun ñëpp ndax ba muy nekk baaw kumba dafa liggéeyal faydu wër nañu koy lapp-lappee fii di koy judduwul li jaasaam bi for ko ci mbedd bi ci ndawam la suur bay ma njaay boobu dem nga bii jal mooy yox tàll dëgg la ko tar bi ñoom bàcci seet ñi nga Europe di dund xappi nees si loxoom la ñeroo waa kër baaw kumba bu ñëwee dal gàmmu ti bu xam ju baax indil ko di ko siyaare ñun ñu ñëfi boo sànq bu ñeneen sànq xanaa nañ ko yekkal Babacar Thiam daan ko may gàmm kon ko bu toogoon Sénégal kay ba léegi mu ngi mel ni Cheikh Mouride kat yaa ngi ko waaye nag boobu situation la jamono yi te yàlla mooy def noonu mooy doxalee lu ko neex yëbba ko Europe ñëwaan na mënoon naa rëcceeku bëri na muqaddam bu dem Europe ñëw de laaj asawaar di la laaj yu képp am te Europe ak njokk géen liggéey doomu ci lañ ne loolu la ko yàlla tàggatal mu bëgg dëkkam te bëgg sa réew doo bokk ci gëm yàlla am na ñu ne du hadis waaye bàyyi na ne bu doo hadis wax ji rafet na naaju mu ñëw ci dëkkam kon na ko nit ñi yaatal ñu yaatal seen bopp lañ yaatal te nag njëriñam ñaari xar rek waa mee gis ko ñaari xar rek maanaam ku defoon lu ñaaw nga mbaa wax lu ñaaw man ñeme naa di gëñ ne da nga sukk ci ron di jooy te nag xolom bi benn kañaan nekkul ci bàyyi saa dama ko xiim man sax boo gisee dama koy xeexle da koy xeexle ba pare rus yow da ngay jàll moom mu dëpp duy jàpp kon ku ko xam rek da nga noppal yàlla yàlla tàggat waa mais ndigal ñi mën koy xam lu mu leen woo ñu wuyu si ko ci njëriñ rek xam nga bàyyi dafa wax ne ku tukki da nga indi da nga indi xam-xam baa nga indi xam-xam xam-xam xamut ko waaye am na xam-xam bitim réew dafa ne di dafa soble magam jëmmu di jëmbat lu ne ngay jëmbat xam-xam yooyu bu ngeen ko toppee te déglu ko man ak yéen mu jox ne ko léegi tey dëkk bi yëpp foo jaar ndox ma di baamal ngi man maa leen wax loolu te est ce que bu dafa doon sabab pour indi ko meew nit dana xalaat naan yaa ngi bënd keneen na ngay xalaat di bënd ñun nag toujours rek dañuy bàyyi suñu loxo dañuy gis suñu mbokk dem ñu war a investir ñu ne kii yaayam doomu maanaam doomu du sàngam duñu raw du question rawu am na ko xam ne génnul néegam ci dépassam mu koy fekk bàyyi saa lim ne coono la sax gis nga bu tuddoon mbir na bàyyam gën a ubbi magasin bu baax di dem jumaa ji di wut de konoon duñu ne fi naan ko yaa def laa waaye konoon du jëriñ ay mbokkam kon moom moo leen li ko neex li ko naqar